Batika ak Boy Niang 3 Batika moo ngeen boolu xonq li Boy Niang 3 moo ngeen boo ngeen li nga xam ne mooy ngeen mu Lagos bi acca door na ko acca Batika ak Boy Niang 3 xeex Batika numéro 2 Boy Niang 3 acca ñu ngi leewtoo acca mu ngi noonu ndeysaan door mu daanu du am wala Boy Niang 3 ak Batika numéro 2 Batika numéro 2 Boy Niang 3 acca dagg na jaaji ya di waxu acca mu ngi noonu ndeysaan Boy Niang sóoraaleel xeex bi Boy Niang sóoraaleel xeex bi kawo Boy Niang 3 door Batika Boy Niang 3 Boy Niang 3 daw na jëli ko Boy Niang roofaloo naag Batika 2 acca mu ngi noonu ndeysaan Boy Niang ak Batika ñaari mbër yaa ngi leewtoo songo jàppante tegante dën ndeysaan acca ndeysaan mu ngi noonu Batika ak Boy Niang 3 acca mu ngi noonu ndeysaan Batika Boy Niang 3 Batika Boy Niang 3 acca Batika Boy Niang 3 attention lan mooy xew attention am na ñaari ngemb waaye benn loxo ba téye na ca kaw benn ba jàpp ci suuf lan lay liggéey pour daan ko boot na ko lan lay def Batika Boy Niang 3 Boy Niang ngay door Batika tibb na ko day bañ génn nañ saaku yi dañuy bërewaat arbitre bi da leen a woowaat pour ñu bërewaat arbitre bi da leen a woowaat pour ñu bërewaat arbitre bi woowaat na leen pour ñu bërewaat Boy Niang 3 arbitre baa ngi waxaat ak ñoom Kumba Arène mooy arbitre combat bi soufflé waat na ngeen seen diggante Boy Niang 3 ngeen jàkkaarlool ñu ngi lay toowaat Boy Niang cokkaas na daw na jëli ko daj na ko Boy Niang daan na ko laa ilaaha illallaah taw fa daw na jëli ko lii dafa neex taw fa ngay jooy xale baa ngi jooy ñoom ñaar ñu ngay jooy ndeysaan taw fa ngay jooy xol baa sedd ay waay moo daanu léegi ndeysaan ñu daan frère am aja xale yi ñàgg yaa ngi noonu Boy Niang 3 moo daan aja ndeysaan Boy Niang 3 ngi noonu